waaw asalaamaaleykum bokki julli bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. Jalla suuf yi ngeen gis nag ñeenti jalla suuf la, mooy ñooñu nga xam ni ñooy wër di dóor naan ay maçon lan dañoo war a liggéey fii bu ñu ñëwee dem ci borom kenkaayar bi def loo ko débi laaj ko xaalisam dem. ñoo ñëw fii sama pàkki rak tey démb si alxames ji fekk fi benn paa woo ko ni ko pàkk yi man maa ko moom, daa bëgg ñu ma ko baleel ba mu set ndax dama ko war a tàmbali. seen nga ko nii jël booy dëkk bi wax leen ñu bale ko ba mu set. bi mu ci jógee mu dem ci borom kenkaayar bi def fa débit bu mat 7 millions laaj ko 50 000 francs ni ko ma dem marché bi fii ci xaaj bi te ñëw def loo ko débit plombier bi woo plombier bi woo ay gaskatam mooy ba commencé gas. mu dem ci borom kenkaayar bi jox ko débit bi ni ko alma 50 000 ma dem marché demandé banque retiré xaaj bi ñëw. dem ci ki nga xam moom la ni woon bu gaay ñëwee nga togg leen añ ni ko alma 15 000 francs ndax oto bi indi booy yi dañ leen a jàpp fee ci tournage ci rond-point bi pour ma dem lijjanti ko pour ñu ñëw. kon nag na ngeen moytu dóor kër yi bu baax a baax. waaw ni nga ko doon wax côté Dakar ay Bambey ak si ne Touba nag mi ngi nii ci deux waay mooy ci deux waay ngaabu yi foofu la pàkk yi nekk kon nag na ko ñëpp bàyyi xel.